nu muy demee aljana mooy nattuwaayu ngir yi gëm mbootam bu gëm na xam ni borom sunaaram la moo wane ngëm moo jëre gëm am lamp mooy àgguwaayu bi Serigne Yalla Gueye tas na jàng yi la muy defal góor ba mu mat Serigne Yalla Gueye tas na journée xasaayid fi ci Ngaye le 11 octobre 2025 ànd ko Ndiandam TV Mam Ibra Fall góor jotiwul fa mee toog jëy si Ibra Fall amul ko mel ni Suuru Fall moo gën a góor jar na ko am musóora te mos la dégg fenn aw daqinam mooy roy waay bu di bi ngir jëfinam Cheikh Ibra Fall Sidi Rijaalu Ngaye lay xewe ànd ko Ndiandam TV journée xasaayid Cheikh Ibra Fall Kamalu Sirule Mam Siri Fall Ibrahima Qallahi Cheikh Ibra Fall yaa di qalilullah Fall ko gantu wa hadu wallahi ma Ibra Fall xol bu ko gantu den ruham bi nublu dem aljanna ma Ibra Fall xol bu ko gantu den ruham bi nublu dem aljanna ma Ibra Fall xol bu ko gantu den ruham bi nublu dem aljanna mam Ibra Fall Serigne Yalla Gueye tas na journée xasaayid bi fi ci Ngaye Ngaye lay xewe Ngaye ànd ko Ndiandam TV du dem aljanna yaa ngi di jàkk yàlla baa jafaanu yaa ngi di maa ko ñool ma yaa ka ñool